mu ñëw ci tiim ne tiim nag ko amul ndox mum jàppe wala mum sangoo farata dana ko man waaye nag na ko wut ba mu wóor ko ne dafa amul su ko jege fépp mu door a tiim moom da ngay wër ci bu doon ci koñ bi nga nekk da ngay wër ba mu wóor na la mënoo am ndox nga doog a tiim waaye saa yu mën a am ndox rek dootoo mën a tiim insha allahu taala dafa nu doon tiim yi itam ci suuf lañu koy def wala daju xeetoowul ak ciment dajoo xam du ciment daal waaye birong wala ak basañ wala ab tapis ak yu mel noonu kon mënoo cee tiim kenn mënu cee tiim waaw yu mel ne daal yu mel noonu kenn mënu cee tiim moom daal doj bu xeetoowul ak ciment waaw loolu la ñuy tiim waaye nag doj bu am ciment wala boog ay basañ tapis yu mel noonu yëpp na cee tiim bu dee da ngaa bëgg a julli moo la tax di tiim war ngaa yéene wax ci sam xel ne fas na ma yéenee daganal julli ci tiim bii waaw loolu leer na loolu ngay wax daal di julli te bañ koy weexe maanaam boo tiimee rek parce que da ngay daal di julli boo fi nekk di yàggal bu dee da ngaa waroon a sangu farata te amoo ndox bu dee da ngaa waroon a sangu farata te amoo ndox kon nag waxaale ci sam xel ne parce que na ma yéenee daganal julliwaale janaba ci tiim bi loolu ngay wax parce que na ma yéene da nga am parce que na ma yéenee daganal julliwaale janaba ci tiim bi waaw loolu ngay wax léegi nag mu des nañu tiime dana tiim nag lii yàq njàpp moo koy yàq ak boo amee ndox te julleegoo tiim ba yàqu na maanaam lépp li nga xam ne day yàq njàpp rek xam ne day yàq tiim la ci dolli ko rek mooy nga am ndox te julleegoo maanaam man nii ko tiim naa ba noppi tiime ba ne waaye na ma sa waay Cheikh am ndox a ngi nii de sama tiim yàqu na fa saas damay daan di tiimaat